Wasaay mbaam mi nag. Boy gis nga de gor aca gis nga de boy si ki ma lakkandoo ku njëkk a yuuxu ku ne da ngaa ragal nag ku ne xoyam sa bopp rek sa bos te ne cell waaw comme maanaam tournage yi doxatul tournée yi arrêté nañ ko te tournée amul dara amul Kazu Rajab laa ñëwoon Touba boobu ba léegi ñu tëj nañ frontière kenn demul kenn dikk weccet si ma dese woon doom ci laa daal dem jëndu mbaam lu yëpp saret comme dama di borom kër di responsable te mënu ma naan alma nangam wala jàppale ma ci nangam yomb naa wut sa mbaam rek di dàq saa wërsëg lu yàlla def ma xam ne noonu la waaw te nag dama koy def ci fair play ndax ñaari client laa yëpp civilisation li ñu wax ñaari client laa yëpp te danañ sorente ku nekk 1 mètre boole ko bala ngaa yéeg da nga yor masque te dama yor kii boo yéeg ma pàccal la booy wàcc ma pàccal waaw nii daal laa nekk di ñaan yàlla def Sénégal jàmm ak xéewal waaw. borom sa dàqal na yow it. déet soxna si nag doo ma wàll mi da ngay def ndànk de. dañoo yàkkam. waaye da nga am laa la wax bu ngeen yàkkamtee nag doo ma def ndànk. waaye damay taayir yéen. waaw te nga ñëw paas léegi tey mu jot. waaw ñëwul paas. paas bi kay ngi nii. maa ma couvre-feu da maa gën a xam couvre-feu. waaw dàqal daal. maa def nga def daj nii di ma tontu nii. waaw baax na jërëjëf te nag du ma boole xalam ak waxutaan da ngaan cell nag ma dàq maam ñu dem acca ali waxee ngay di ma dang ñaam acca gars yi dañuy léegi am mbaam la